ou bien rubrique. waaw mais noonu lay demee sax li wér te wóor moom moo di nii en tout cas li ma jot a dégg Tange wax na dëgg dina jaaxal ñu bari dinañ ŋaan waaw wax na dëgg moom kenn daaw ko woon fay xam nga nit ki boo ñëwee ni ko man damay liggéey ak yow Tange man suma rakk la xam nga boo ñëwee ni nit ki man damay liggéey ak yow dama lay jàppale avec désintéressement mais nit koo nga xamante ni mi ngi taxawal ab mbir nga ne ko man damay ñëw jàpp ci avec désintéressement ñëwul vers yow yaa ñëw vers moom kooku bu la fayul foo dem di ko fa wax yaa tooñ xam nga mais ñi nga xamante ni dañ leen wax kaay leen ngeen liggéey ci jamono yooyu su ma juumul yow Binta maanaam yaa ngi woon la tribune. exactement maa ngi woon Walf Grand Place ñu jëlee ma fa indi ma la. ñu jëlee la Walf Grand Place. indi la kon yow dañ laa débauché. dañ la jëlee fa nga nekkoon indi la tribune. après nga dem 100% people après nga ñëw fii donc jamono yooyu sax yow nekkoo woon Sen TV. yaa ngi woon tribune. Mati 3 Pommes journaliste bu mag la Mati 3 Pommes kenn du ko jël fenn te doo ko fay man xam naa ko liggéey naa ak moom lu war a jege fukki at moom du laal banque xam nga du liggéey fenn nga amal ko ñaari dërëm xam nga. et puis man je vois pas sax loo nga xamante ni depuis Matisalam la ñu koy bindaat. dinaa wax daal wax ji nga xamante ni suma rakk Mouhamed Ndiaye wax na ko bu RFM xam nga moom moo di gis nga nit lépp loo xamante ni dafay dem lépp luy dem fexeel rek ba rafet ci parce que lépp luy dem du am tànki ginnaaw tànki kanam rek lay am. boo bëggee retourner ngir jéem a tardeel nit ñi par rapport ak loo xamante ne amoon na da ngay yaakaar ni yow ndam nga cay jëlee mais fekk booba nit ñi dañ lay jàppee koo nga xamante ni xol bu tàng donte sax doo ko mel mais liberté wóor moom moo di ni xam nga ki ñëw ci coobareem di jàppale nit ngir mu jëm ca kanam kooku buñ ko fayul yaakaar na ne warta wax dara mais nag ki nga xamante ni dañ laa jëli yow fa nga nekkoon kooku buñ la fayul nga wax non je pense daal que ni mu demee ci politique bi tamit noonu lay demee fépp képp kuy dox daal wala képp koo xamante ni bëgg na yegg fenn fi faaw ñoom ñu lay jéem a gàllankoor. mais il faut nag que Sénégal léegi jot na ñu jéem a xool naka la ñu war a mën a def ba képp koo xamante ni day dem wala képp ku nekk ci benn poste de responsabilité wala képp koo nga xamante ni mi ngi def loo nga xamante ni lu jëm ca kanam la xam nga. ñu bañ di ci wax ay wax yoo xamante ni. day yàq der. parce que gis nga nit ki da nga yaakaar ni yow boo waxee da ngay yàq deram non parce que ñett rek fa laa jeexalee ñett nit war na ca mën a bàyyi xel bu baax a baax xam nga yow da nga tooñ suñu borom nga jéggalu ko te xamoon ndagam jéggal na la am déet yow yaa ngi jaamu yàlla xamoon ndagam jaamu jagay jaamu yàlla suñu borom dina la ko nangulam déet. xam nga yow yaa ngi topp yàlla bëgg yàlla te xamoo ndagam di nga ko deewaaleen déet gis nga ñetti ñooñu ku ci bàyyi sa xel doo dugg ci lu luubu doo wax joo nga xamante ni tam waxi pèse la wala la nekk maa ngi jéglu suma xalaat la te man dos moom suma xalaat fu ma fekk fa la may baax mu nekkoon juste benn précision boo xam ne dañ ko doon def te li nga xam ne moom moo nekk actualité web bi di remercier Adjara